waaw d'abord c'est quelque chose boo xam si ñoo ngi koy naqarlu di ko condamner mu doon lu ñu metti en réalité waaye xam nga ñoom góor jigéen ñi dañu am un agenda international dañu am seen calendrier bopp aussi xam nga benn fii ñëw c'était le mois de mai je pense que ay boori le 10 mai lañ fi ñëwoon wala boo ko ay le 8 quelque chose comme ça daal ni dañ fi def ay programme mu 10 jours 10 jours yi da leen yóbbu ci le 17 mai le 17 mai mooy bis bi ëpp solo ci seen bis yi ñoom le 17 mai parce que le 17 mai 1990 ci la organisation mondiale de la santé décidé woon retirer homosexualité muy ngóor jigéen ci la classification internationale des maladies jëmmi feebar yi nga xam ne am nañ ci àdduna bi te ñu tënk ko ba saytu ko ba tënk ko dañ koy publier OMS di ko publier léegi nag góor jigéen daf ci bokkoon 9 classifications yu njëkk yëpp homosexualité mi ngi ci mais ci 10e bi dañ ko ci retiré biñ ko ci retiré rek c'était un 17 mai 1990 Sénégal bokk na ci ñi ko retiré woon aussi 43 pays yi ko retiré alors loolu moo waral ñoom ñu jàpp bis boobu ni ci lañ leen jëlee ci ak lëndëm tàbbal leen ci leer ndax ay nit ñu feebar lañ leen jàppe woon léegi jàpp nañ ni ñoom ils sont dans la normalité ay nit ñoo xam ne feebaruñ la puisque feebaruñ nag kon bis bi consacré loolu mooy bis bi gën a rëy ci seen bis la 17 mai moo tax kon effectivement seen activité yi doon def doon na war a àgg ci 17 mai boobu c'est pas un hasard ñu tànn loolu waaye bul fàtte ni weer bi ñu nekk nii xam nga mai biñ leen retiré ci feebar yi rek mais lu ci topp juin mooy le mois des fiertés weer bi yépp ci lañuy mooy seen weer wi ñu siggee ñoom weer wi ñu siggee mooy le mois des fiertés léegi dinañ dem sax ba ci à peu près le 5 premiers jours yi juillet yi dañ koy feete waaye fi mu ne ñoo ngi ci seen fête yooyu le mois des fiertés bu góor jigéen ñi moom mooy weer wi ñu nekk ni ñoom moom lañ tànn ndax ci mel lañ leen génn ci fañ nekkoon léegi bokk nañ ci àdduna bi bokk ci nit ñi léegi ñu war leen consacrer ay droits alors kon lu mel noonu suñu ñëwee tànn ko Sénégal et je dis que ni c'est une première lu mel noonu Sénégal lu ne xew na fi mais c'est une première ci defin wi mais Sénégal moom lu nekk xew na fi lu ne xew na mais lii moom c'est une première ci defin bi parce que ba ci 2008 ñi fi doon def mariage dañ doon nëbbatu ba ci 2015 bi ma lay wax nii le 25 décembre 2015 ñooñu dañ doon nëbbatu ci benn école lañ dem police moo leen infiltré ba jàpp leen mais dañ doon nëbbatu waaye am maa jëmmi taxaw nii daan ni man maa ngi Sénégal dañuy def nangam ñun dañuy def lii def nangam loolu moom en réalité miinuma ko ci réew mi miinuma ko ci dëkk bi ba tax na loolu dafay gën a firndeel rek ni war nañu gaawtu ci proposition de loi bi criminaliser ko ba nga xamante ni ëllëg a gi si biir kenn du xalaat naan maa ngi dem Sénégal di leen agressé wala def agression boobu imaginel man tey su ma déparé woon fii France ni ñoom kat ay problème voile yi ñu yor ci public bi wala boog bëgguñu ñaari soxna man damay ñëw France dama fay takk ñaari jabar mais kooku dama leen agressé c'est-à-dire non seulement hors la loi lay nekk mais dafay mel ni dama défier seen loi défier seen république alors kii tamit daanaka ci loolu la nekk donte ñoom ñëpp bis bu ne ñu layal ko bari na fan yi ñu génn di wax ci lu mel noonu sax naan homosexualité yoon terewu ko ku day mbir moo xam ne légalement juridiquement et cetera yi ci wax yu bari waaye lu mën a xam moom askan bi ci boppam ñoom ñoo ko criminaliser askanu Sénégal ñoo ko criminaliser seetlu li xewoon Kaolack nit ku faatu ban nit dee na ba noppi ñu dem sulli ko lakk ko parce que nee nañ góor jigéen rek loolu moo lay wax la askan bi nangu wuñ ko te it duñ ko mës a nangu ci àdduna duñ ko mës a nangu alors loolu li yombal yëf yi rek mooy ñu fexe ba li askan bi bëgg ñu def ko parce que sinon bu dul loolu lu mel noonu mën naa amaat ci biir réew bi te loolu on ne le veut pas nit ñi di fayal seen bopp ak di safaral seen bopp alors kon loi mi ngi fi kon li askan bi bëgg nañ ko def rek. waaw exactement xam nga loolu dafay poser problème yu bëree bëri d'abord su fekkoonte ni léegi yëf yi dañ ko bàyyi ni mu nekk en latence kenn lijjantiwu ko tey kii génn daal ni la non homosexualité yoon terewu ko. loi bu Sénégal loolu ñoom ñëpp yàgg nañ ko wax par rapport ak lii ma la wax ni aussi da ngay gis ni kon ñoom doonatul mbir moo xam ne si c'est contre nature lu normal la te Sénégal bokk nag ñi ko dindi ñoom ñii di wax xam nañ li may wax nii c'est-à-dire bu nee la noonu lii c'est contre nature nangam ak nangam loolu Sénégal dindi na ko Sénégal dindi na ko depuis 1990 bokk nañ ñi ko dindi doonatul lu anormal mais lu normal la donc doonatul lu contre nature mais lu bokk ci nature bi la mbir moomu te Sénégal bañ koy def ca Nations Unies à travers OMS Sénégal bokkoon na ci ñi ko def yemul ci loolu
en 1993 bi ñu wootee la conférence de Vienne pour liggéey ci loolu 20 ans yi nga xam ne moom lañ joxoon àdduna pour ñu jox leen ñoom àq ak yelleef pour ni ko ñëpp amee ñoom ñu amee ko ni booba itamit Sénégal bokkoon na ci. alors kon Sidiki Kaba effectivement wax na dëgg ci 2016 bi muy wax ak ci journal L'Observateur di wax ni ngóor jigéen Sénégal terewu ko. moo tax ñi doon takkante Kaolack yoon bàyyi leen parce que amul ci lu mu leen topp effectivement wax na dëgg. alors kon lu mel noonu su amee suñu ko lijjantiwul te wax naa la léegi askan wi dañ koo bañ mais bu fi nee nit diw sàngam ñoo ngi doon def nangam wala diw sàngam gis nañ ko muy def ay mbir yoo xam ne nit ñi neexu leen ak mer mi nit ñi am rek dana yegg ci ni diw mi de ñoo fi doon def lii wala góor jigéen la rek nit ñi daal di koy rey par exemple. bu boobaa buñ ko reyee mais état bu Sénégal da ci am responsabilité. ña ko def tamit fi mu nekk ni yoon da leen daal di topp te loolu fi mu ne mën naa indi fi mu ne li ñuy wax trouble à l'ordre public mën naa indi benn désordre ci réew mi boo xam ne loolu gënul ba tax ne li ci gën mooy li askan bi bëgg nañ ko def pour calmer ñëpp ba nga xamante ni kenn du jóg di fajal sa bopp ak di am sa naqar ni man maa koy manifester te nii laa koy manifester. dans un état de droit warul doxe noonu dans un pays sérieux yi tamit kenn waru faa defale noonu donc moo tax daal ñun on revient toujours pour dire que ni. La proposition de loi là nañu ko jàllale donc ñu criminaliser l'homosexualité d'autant plus que y a 2 propositions de loi yu criminaliser homosexualité à l'Assemblée nationale donc bërki démb bi tamit le collectif joxewaat nañ beneen boo xam ne député Pastef fi neen dañ ko porter kon vivement que ñu porter ko wax dëgg yàlla su ko defee nag jàll ci li gën a compliqué mooy arrêter agenda bi. ah mais pourquoi pas c'est-à-dire xam nga souvent dañuy bëgg ragalloo nit ñi ci loo xam ni nappante la. boo xam ne comme on dit souvent ay tigre en papier dañuy def benn segg fee boo xam ne carton la boo génnee ragal rek daal di daw ni segg gaa ngi fi doo ma sa dem mais ce sont des tigres en papier. adduna Afrique gii nii rek bari na ay réew yoo xam ne dañ ko criminaliser par exemple Ouganda par exemple Ghana gii rek près de nous Nigéria moom waxuma la dara waaye peine de mort dañ lay rey lan la leen yàqal leen dara tout. en son temps Yaya Jammeh mii rek gis nga ne bi taxawoon d'ailleurs bokk na ci li tax ñu xeex ko monté ay kii ba génne ko ci réew ma c'est vrai mais quand même au moins moom il avait osé ni leen fii ku fi ñëw di ma wax yooyu dama lay duma ba ma def ni muy def xaj noonu la lay def. alors loolu amul dara lu mu ñuy yàqal amul dara parce que xam nga nekkatuñ ci colonisation ak ay régimes néocoloniaux ba nga xamante ni dañuy ñëw ay tubaab ñëw xonq nopp yor seen café di la napp naan la lii dañ lay def lii dañ lay rey ak dañ lay booleeg ay bopp de naar yooyu nekkatuñ fi. actuellement rek ci wàllu la coopération mais elle est diversifiée la coopération tey bu tubaab yi lankee mais chinois yi ñoo ngi fi le monde arabe mi ngi fi indiens yi ñoo ngi fi ñeneen ak ñeneen ñoo ngi fi. alternative fi mu nekk nii Bretton Woods les institutions de Bretton Woods bu ñu lankee yi tamit mais fi mu ne alternative BRICS mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen donc léegi nekkatuñ ci benn adduna unipolaire boo xam ni ñoom ñooy imposer seen dictat bépp te doo am benn pexe tey wax dëgg yàlla alternative yi bari na ba réew mu ci nekk boo bëggee sa souveraineté mën nga ko am waaye il suffit que volonté politique am ci ñi ko jiite waaye askan bi tamit doon ay patriote dëgg doon ñoo xam ne ñu bëgg seen réew lañu accompagner dirigeants yi tamit ci dynamique boobu su ko defee dara la ñuy dul mënoon donc jël décision boobu vraiment gisuma lu mu mën a yàqal réew mi en effet. c'est une demande nationale. demande nationale la ñoom xam nañ ci dara beneen bi ñoom dañ ci engagé wu. engagement la bu ñu jëloon devant le peuple sénégalais alors moo tax bi ñu rencontré le collectif ñoom wax nañ leen ni non seulement ñoom dañuy jël proposition de loi bi mais danañ ko voté kon nañ leen accordé en fait am yaakaar ci ni loolu ñu def noonu danañ ko jëmmal ndax te suñ ko jëmmalee loolu dana doon loo xam dana am solo ba tax na ce débat là mu jeex Sénégal une bonne fois pour toutes parce que xam nga adduna bi ñoom. dynamique bi ñu nekk mooy ñu dépénaliser mooy ñi nga xam ne amoon nañ ay loi yu dal ci ngóor jigéen yëpp ñu dépénaliser ko ñoom ci disposition ci dynamique boobu lañ nekk wa illa pire mooy ñu légaliser ko mooy ñu daganal ko donc moo tax ñun ñaar yooyu yëpp dañ leen opposé woon benn mbir bu am solo mooy da ngeen di wax ay dépénalisation yaa ngi fàttali ko Obama bi mu fi dëkkee da ngeen di wax ay problème légalisation
ñun on parle de criminalisation. nga xam ne ñun dañ leen di opposer rek du point de vue en tout cas normatif social juridique et cetera rek nii leen ñun nañ ko criminaliser. alors loolu nag nañ ko jëmmal ndax ñoom àndoon nañ ci xeex boobu am ci taxawaay mu bénéficier leen aussi politiquement kon loolu bu ñu accéder tey ba am les pouvoirs nañu ko yembal te yegg comme ni ma ko waxee li gën a compliqué mooy agenda bi ci boppam liñ fi jot a def ñu xayma ko recenser ko xam ko ak retirer ko li doon bëgg a dugg tamit ñu bloqué ko donc loolu moom dëgg-dëgg xeex bi sax foofu la nekk. Ansar TV ginnaaw bi mu leen indilee programme bu mucc ayib jëm si wàllu société politique économie religion tey jii nag mi ngi leen di proposer ay services yu am solo da ngeen amoon événement cérémonie bu mu mën a doon cérémonie religieuse màggal gàmmu cant ngeen bëgg fësal seen activité événement politique conférence wala séminaire couverture médiatique fii la fekk baax également Ansar TV defal leen diffusion bu ngeen bëggee direct wala en différé si mboolem ay plateformes digitales am Ansar TV di mettre à votre disposition jumtukaay high-tech matériel dernière génération caméraman yu xarañ image yu am qualité équipe bu dynamique gaaw leen gaaw jokkoo ak ñun 78 659 31 31 wala si 76 313 86 42 Ansar TV notre force c'est la qualité.